nga xamante ni moo di Abdou Karim Gueye xuru xar maa ngi jégalu xurum xaq maa ngi jégalu xurum xaq maanaam parce que mas naa dégg muy expliquer tur bi dëgg-dëgg parce que ñu bëri dañuy yàq tur bi Abdou Karim Gueye xurum xaq maanaam dëgg gu suufe xur c'est-à-dire que olof la moo olof la xur bu ñu ko waxee mooy lu suufe foo xamante ni par exemple boo fa nekkee même ki taxaw ci kaw suuf mën nga ko bañ a séen c'est-à-dire que pour mu gis la day xaw a sëgg wala boog itam yow boo fa tollee da ngay nekk ci pant lu suufe xuru xaq moom ñoo xam nañ ko mooy dëgg maanaam dëgg goo xam ne gu nekk ci suufa suuf la mais est-ce que Karim amati na kàttanu dem fa dëgg nekk mu koy jëli maanaam fi ni xur suufee est-ce que Karim pareeti na pour mën a nekk ci biir xur wala boog itam pour mën a yegg ci biir xur pour jëli dëgg téye ko parce que dama jàpp ne kii dem ci biir xur pour jëli dëgg man ko génne foog mu doon ko ànd ak dal foog mu doon koo xam ne nii ku ànd ko dal la waaye itam foog mu doon koo xam ne nii itam ku am maanaam programme la c'est-à-dire que am loo xam ne nii dafa nekk ci kanamam mu ne lii mooy sama principe lii mooy sama combat maanaam par exemple damay combat fileeg 200 ci kanam Sénégal na jóg ci mbirum góor jigéen gi ñu nekk jàll ci lii. mais Karim c'est une personne boo xamante ni même loo ko bëgg-bëgg même loo am yéeneem même da ngay am problème ci comprendre kii lan mooy bëgg-bëggam exactement yaakaar naa ne bu ñu toogee mu def lu ni mel moom xam na député yooyu foog naa ne ku ci nekk xam na fa nga xam ne nii amaana peut-être bu fa jaaroon dina war a mën a jël sax lettre boobu yóbbu ko mais lan mooy expliquer nga jóg rek dem buntu assemblée nationale comme si que maanaam ci buntu marché la nga ne waa léegi xaaral ma ñëw ci buntu place bi Tafa maa ngi ci buntu marché bi génneel ma am lu mën a jox. pour respect dëgg-dëgg sax wax dëgg yàlla warul demee noonu li ngay déposé yaa xam procès de loi la yaa xam mais député yi nga xam ne yaakaar nga ne am nga ci ñoom yaakaar mais woo leen ñu porté procès de loi boobu proposition de loi boobu dem yóbbu assemblée nationale mais mënoo comprendre ñàkkum xëy gi la mënoo comprendre lan mooy problème bi exactement te pourtant ci ay jamono mën nga jàpp ne Karim bokkoon na ci jëmm yi nga xam ne wax dëgg yàlla combat yi jiitu ci Sénégal yu ci bëree bëri dañ ci doon dugal seen loxo mais nag foofu it dafa am changement boo xam ne dafa am ni ko homme politique yi war a liiree sinon ñu daanu ci kàmb noonu la ko activistes yi war a liiree sinon ko danañ daanu ci kàmb mooy Sénégal dafa nekkoon ci période yoo xamante ni dafa am ñu yoroon baatu askan bi di waxal askan bi c'est-à-dire que activiste laa woon doyoon na crédibilité ci Sénégal peut-être sax doyoon na xëy doy na ngont parce que da nga doon gis fu am problème wala ñu am problème nga dem yenn combat boobu xeexal leen ko mais Sénégal dafa am benn tournure bu mu toll boo xamante ni les hommes politiques seen bopp il fallait que ñu liir ne yëg ne changement dafa am mooy ku ci nekk fa nga dëkk fa nga nekk yaay sa propre homme politique gu bopp c'est-à-dire que am nga même niveau d'information bi soxlaatul homme politique di bàyyeekoo Dakar wala taal laay fam pour xamal la lan moo xew ci Sénégal chaque jour yaay defal sa bopp sa propre investigation fi nga bëgg jëlee xibaar yaa ngi ko fay jëlee fi nga mën a gëmee xibaar sax yaa ngi ko fay jëlee de même que ci côté activisme maanaam discours yaa ngi doon def pour conscientiser sénégalais bi jiitu na la ca discours ba nga waroon def parce que Karim yaakaar naa ne li ko gënoon a may aura mooy peut-être di wax ci point yoo xamante ni sénégalais yi yeewuñ ci woon ou bien amuñ ci woon information yi ñu war a am dëgg-dëgg wala boog itam comme ça et puis itam tombeeg régime boo xam ne sénégalais yi seen bopp dañoo suur ci ñoom wala boog itam bokkuñ ak sénégalais yi logique buñ nekk bokkuñ fu ñuy xoolee moo taxoon ba discours boo jël teg ci kaw régime boobu askan bi dañuy adhéré wu ci discours boobu mais pas que yow sa personne moo intéressé woon nit ñi mais discours bi nga doon génnee moo raaroon waaye itam discours bi nga doon génnee moom méngoo woon ak li ñu bëggoon dégg mais léegi bu dee Sénégal yi dañoo tànn benn régime boo xam ne quelques mois la fi def Sénégal yi nga xamante ni ñoo tànn choix boobu lañ taxoon ñu tànn leen gisaguñ ñu tas seen yaakaar nga bëgg ne forcément yéen seen yaakaar tas na la sëñ Cheikh waxoon waa ji dafa am benn yaakaar gu tas c'est-à-dire que dafa yor xaalis bu bëri bëgg dem takk ji jabar wala comme ça dem ba ci benn dëkk tëdd di nelaw ñu ñëw yolleeku ko sàcc xaalis bi mu ñëw ne woo àdduna tukki na fekk non àdduna moo tukki Karim sa yaakaar moo tas mais yaakaaru Sénégalais yi nga xam ne tànnoon nañ le projet seen yaakaar tasagul mais kooku nag boo bëggee forcément que ne ko il fallait que nga contre ñi il fallait que nga critique ñi il fallait que nga taxaw jaamaarloo ak ñi xeex bi après da ngay laaj ci lan mooy bëgg-bëgg bi et puis itam lan mooy war a nekk retour bi jàpp naa ne nit day am objectif waaye itam am loo xamante ni moom lay imaginer ne fii ak fii laa jëm mooy par exemple benn kilifa la benn nit dof la benn nangam la mais est-ce que bu dee ne yow da nga jàppale Ousmane Sonko wala bëgg tam d'accord ak moom jamono bi muy nekk ci opposition bi ngeen bokk ay principe bokk ay gis-gis bokk nangam léegi le fait que mu yegg si au pouvoir nga ne Ousmane mi bokkutul ak Ousmane ba ma xamoon
parce que léegi mooy incarné état léegi beneen Ousmane la changé na moom lay critiquer comme la Macky Sall doon def même bu defoon la Macky doon def teewul moom mu ngi incarné état kon rek moom Macky ñoo yem loolu jàpp naa ne logique la boo xam ne nii kuy xalaatee foofu ku yeboo jàppee la dof bi gën a dof ci dof yi régime dina yegg si en place may ko temps de grâce bi ko population simple citoyen simple bi di may war na wuute sax ak yow mi nga xam ne peut-être boo taxawoon ni nga war a taxawee di nga ëpp information sénégalais lambda wala bëgg itam citoyen simple bi mais boo sàgganee ba citoyen simple bi ëpp la information ba nga xam ne yow da ngay tëli di xeex ci loo xamante ni sénégalais bi du ci gis boppam da ngay mujj wéet ci parce que boo gisee biñ ko tegee loxo ñu bëri dañuy wax arrestation diw mais boo xoolee image yi xam nga ne loolu du dara interpellation la juste parce que ñëw na foo xamante ni jàpp nañ ne période boobu la mu fay def amul benn importance et puis taxaw foofu dafa def sa déclaration soxlawu ko di créer bruit bi comme ça xam nga Guy Marius Sagna xam nga Tafsir Thioye mais jëlal proposition de loi nga jox leen comme yow amoo chance yu nekk député donte la dem nga sëñ Mountakha laaji xaalis wala bëgg itam comme ça lancé nga cagnotte kenn moomul cagnotte mais yàlla dogal mujjoo nekk député donte la Cheikh Bara ne woon na nga dem kokki pour 5 ans yi nga waroon def kii nga jàng ko fa mais yooyu yëpp jaru ko mais li am solo dëgg mooy combat bi na doon loo xamante ni lu tegu ci lu ko jar la maanaam nañu bàyyi ba déem ji ñor ñu door ko màcc mais déem ji boo ko bëggee màcc te ñoragul sa waaye lu xaay képp ngay téye lu xaay nag saa boo ko saxee di ko màcc dina mujj soof ci yow te dama ragal ne bu amul sens dëgg foofu la jëm yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko ci ay principe ak ay gis-gis yegg si na au pouvoir dama jàpp ne boo àndoon ak dal gi nga waroon àndal même que bu amul poste de responsabilité boo xam ne dañ la ko dénk itam di nga gën a jege ba nga xamante ni dootoo doxati ci ay tâtonnement ya nga doon dox parce que jàpp naa ne ñii nekk yegguñu ci période bu ñuy doxalee loo xam ne dañ koy nëbbu citoyen bi waxuma laa koo xamante ni yaa ngi ci seen biir parce que combat dafa war a am njëriñ bu dee ne yow da nga nekk ci biir benn kuréel yaa xam nitu dëgg yaa xam comme ça mais li ngay combat dafa war a am résultat boo ci xaar mais bu dee bu Ousmane Sonko di opposé yaag moom la di ko xeex la ba mu yegg si au pouvoir nga wàcc ne ko amatuma objectif bokkatuñ ma ak yow objectif wàcc jëlaat kan Tahirou Sarr nga koy xeex la di ko xeex la ba mu yegg si au pouvoir nga wàcc jëliwaat amaana Anta Babacar Ngom di ko xeex la ba mu yegg si au pouvoir mais tee ngaa fexe ba ki nga xeex la ba mu yegg si au pouvoir nga ànd ak moom encadré ko waaye ànd ak moom tànk ak tànk mbagg ak mbagg bokk ci ñi ñuy tuddee les sentinelles ba nga xamante ni dañuy maanaam la nga doon gisee notion ba nga doon liiree état dañuy gis beneen façon état dañuy gis leneen lu bokkul ak li nga xamante ni mooy li fi nekkoon mais boo bëggee rek taxaw fële isolé wu jël say xeer di tiir di sànni jël say missile di tiire da ngay dem ba mu yàgg en fait da nga naan lii amaana peut-être xeex bu amul barke lay xaw a niróol te nag xeex bu amul barke bokk na ci li koy waral mooy xeex te amoo stratégie waaye xeexit ci façon boo xam ne amoo xam-xam ci li ngay xeex dëgg la am na yéene ci Sénégal Abdou Karim lool mën nañ ko waxee noonu mais nag wax dëgg yàlla xam-xamu incarné li muy incarné wala bëgg tam xam-xamu combat yi muy porté wax dëgg yàlla moom la matéwul parce que da nga koy dégg toujours muy bëgg dugg ci diine di xeexal ngóor jigéen nangam mais damay dem en fait ba ma naan bu ñu xëyoon criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal Abdou Karim lan lay xëy di wax lan lay waxati c'est-à-dire que Sénégal li fi doon priorité ni mu baree li fi yitteel Sénégal yi ni mu baree loolu ñi porté combat bi liggéey yi ñu ci def ak itam façon biñ ko rendre li nga xamante ni moo di assemblée nationale mais jàpp naa ne bu ñu xasee ba am loolu wax dëgg yàlla coow li nekkatul ci nekk ci mbedd mi di mbajee ko waj ci nañ criminaliser ngóor jigéen comme si que yow amoo beneen programme wala bëgg itam asandaawu góor jigéen yow yaa ko yor di ko doxal nañu ànd ak daal et puis li ñuy xeex rafet na baax na mais nañ fexe di ci am xam-xam diine boo ko bu la safee mu nekk sa xel nekk sa xol da ngay fexe xam ko jàngi ko weesul maîtriser ko pour que boo toogee di ko défendre wax dëgg yàlla diine soxlul ay jaayil yoo xamante ni jaayil leen ci diine di ko défendre mais boo bëggee nag comme yow yàlla xemem loo na la diine ba nga xam ne toujours ku laal diine nga jóg wala bëgg itam bëgg nga booy wax ñu jàpp ne yow ku am diine nga wala bëgg itam ku jaam ko te yàlla nga comme ça mais wax dëgg yàlla da ngay fexe yokk ci xam-xam bi tuuti ba nga xamante ni boo ciy wax da nga koy teg ci yu dëgër yoo xamante ni lu nit xam la mais daal posture bi nga xamante ni gis nañ ko ci moom wax dëgg yàlla jàpp nañ ne waroon na mën a bokk ci ñi nga xamante ni au moins dinañ jëriñ Sénégal as tuut parce que donte le du niveau xam-xam itam engagement bi am na ko volonté bi am na ko yàgg na di xeexal Sénégalais yi yàgg na di dénoncer yàgg na di nangam mais nag da ngay bàyyi xel ne Sénégalais yi ngant gañ amoon ba tax activiste doonoon loo xam ne luy dox ci seen kanam la ngant googu Sénégalais yi amatuñ ko Sénégalais yi léegi daanaka ku ci nekk sa activiste bopp nga. information yi nga bëgg a xam yaa ngi koy xam mais même boo xamee ba pare dénonciation bi nga war a def sañ nga ko defal sa bopp sa propre salle bi nga toog di def sa live kii la war a gis yëpp di la gis kii la war a dégg yëpp di la dégg bokkul ak jamono bi nga xam ne ni activiste bi da doon toog organiser marcham organiser nangamam surtout des fois sax pour nekk menace contre état bi nga xam ne moo fi nekkoon
yaakaar naa lu ni mel dal na ku ma gis fan yi mu di Thiat bu Y'en a marre ou bien Fou Malade benn plateau bu ma ko suivre taxawaay bi muy taxaw nga xam carrément que ne kii dafa jàpp ne war na mën a dekkalaat Y'en a marre ca façon ba mu nekkoon pour doonaat benn pression boo xam ne dina ko doon contre état bi nga xam ne moo fi nekk wala régime bi fi nekk mais yaa xeeti mu laa ne loolu dafa wees période bu nekk ak li ñuy soxla am na période yoo xamante ni peut-être taskatu xibaar la ñuy soxla mooy doon star mooy doon am na période bi ñuy toll peut-être am na période bu ñu tolloon rapport yi ñoo doon bomb foog Gaston génn dóoral la benn ci régime mag Abdoulaye Wade nañ doon doxee am na benn période activistes yi nga doon xaar ñu def seen ay discours am na benn période Guy Marius Sagna ngay déglu am na benn période Kimi Seba ngay xaar pour que mu dénoncer la sa mbir nga yëg ne carrément mbir mi am na impact bi mu war a am mais wax dëgg yàlla régime bi yegg si bees nii dafa ñëwaale ak changement boo xamante ni secteur boo jàpp ne laal na ko mooy activisme ci Sénégal doxatul. nekkatul liggéey ku pare pour liggéeyal Sénégal xoolal ci yeneen domaine mais sénégalais bi nga doon waxal bi nga doon kaasal pare na pour mën a lépp boppam parce que ëppatoo ko information ëppatoo ko fit bi ëppatoo ko parce que xeex nañu loo xamante ni ñemewuñ ko woon ci Sénégal ba avancement démocratie bi fi am fi kon yaakaar naa loolu bu ko ay sénégalais passé ay ambilaman passé ko nga jàpp ne yow rek yaa mën a futteeku ci mbedd mi xeex yaa problème kon Karim yaakaar naa daal bu dee am nañ mbokk wala boog itam am nay conseil fekkee du célibataire parce que yenn tànqol yi moom yaakaar naa célibataire lay faral di dal nañ ko jàppale ci côté boobu que combat yi muy xeex mu fexe organiser ko bañ xam ñun lan la bëgg exactement parce que suñ borom sax boo xamul li nga bëgg wala bëgg itam boo amul objectif bu xam yow li nga bëgg peut-être mën na laa baaxee de mais say xéwal mën naa yéex te yaakaar naa ne nag wax dëgg yàlla yàgg na ak Sonko yàgg na ak ñeneen ak di leen tagg ka defi mbir kon ñooñu mënuñ yegg si rek au pouvoir tey nga bëgg ne sensé nañ 100% ba nga xamante ni mënatoo déggoo ak ñoom dara ba da ngay xëy bis rek yor sa folaar ànd ak sa benn nit dem taxaw buntu assemblée nationale ne da ngay déposer lettre comme ça maa ngi jaajëfal Baye Taxaw bu baax a baax jaajëfal Alxaaji Modou li ñu fi amoon ci beñ ak fataaya moo ko lekk ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci lekk gi mu lekk fataaya bi beñ bi parce que diiru ñun li ñuy enregistré mu ngi lekk fataaya bi ñu fi tegaloon di jaajëfal internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen leader Arafat TV saa ko ñu gën a abonné bu baax a baax parce que moo ñuy yokk doole activer cloche de notification bi voilà mooy keleng boobu boo ko defee itam vidéo bi ngay seetaan sa baaraam fi muy def nii mooy like bi da leen ko def parce que mooy tax vidéo bi di gën a yéeg ba ki ko jotul woon mënul koo jot maa ngi leen di jaajëfal jox leen dégg daje ëllëg ci beneen acte commenté jaageen jëf ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax